الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اخضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci waxi yàlla ji ci téere bi ñu tuddee fi Riyaadi tafsir te ki ko firi di Mawlana Cheikh Alhaaj Ibrahim Niass radiyallahu anhu. ñu àndoon ak yéen ci suuratu nisaa yi yàlla doon leeral ci mbiram jigéen ne bu ngeen leen takkee lépp lu ngeen leen jox bu ngeen di tàqalikoog ñoom na ngeen leen ko bàyyee ne kóllëre googu nga xam ne wax nañ ko fas ko bind ko muy pas-pas boo xam ne bu dëgër la nañ ko respecté te nañ ko bàyyi xel. tey nag ñu bëgg a jàng wala tankixu ma nakaxa abaaukum ñu ne aaya bi ci yan contexte la wàcci sababu nuzul bi mooy am na koo xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baayam dafa faatu bàyyi jabar mu xëy rek ne day takk ndaw si bi mu ñëwee daal di proposer ndaw si mariage ndaw si daal ne ko man daal sama xol mayut ma daan tëdd ak sa waajur mu jógee fi may takkanteeg yow loolu daal sama xol mayu ma ko. waa ji nag ne ko forcément mariage bi dana am kooku nag daal di jóg ñëw ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo wàccee sharia bi te mooy atte daal di koy kalaame. yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii laa atte ci mbir mi ne wala tankixu bu leen denc maa nakaxa maa jigéen ñi nga xam ne nakaxa dencoon na ko abaaukum seeni baay ñi nga xam ne dañ doon sëy ak seeni baay xaraam nañ doom yi mi ne nisaaye ci jigéen ñi illa ma qad salafa lu may la nga xam ne passé woon na. li tax nag yàlla ni ilaa maa qad salafa ndax bu fi nekk naan sama baay defoon na ko wala sama maam defoon na ko wala nangam ak i nangam gannaaw yàlla nee na fi am rek na fi am ñu ne illaa maa qad salafa bii yàlla indiwu ko lu may ci ñaari ganam fi mu waxee ne wala tankixu maa nakaxa aabaakum min nisaa illaa maa qad salafa ak fa mu waxee ne wa an tajmau bayna al uxtayni illaa maa qad salafa ndax am na lenn ci famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne defoon nañ ko te bu ko yàlla leeralut day rusuloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla teral ko ba ne ko illa ma qad salafa lu may la passé woon moom loolu moom jéggale naa ko waaye nag kasaases na fi am képp koo xam ne nii sa baay faatu na wala mas naa denc jabar xaram na doom ci illa ma qad salafa lu may la passé woon na innahu naka denc góob ngeen di denc seen jabar yi papa yi di takkante ñoom kaana mas na dañ faaxishatan di ñaawteef wa maqtan di sànji wa saa ñaaw na sabilan yoon wu ñaaw a ngi noonu képp koo xam ne yaa ngi dox di denc yoon woo xam ne yaa ngi bëgg a denc sa jabar yi baay yàlla nee na yaa ngi dox ci yoon wu ñaaw xorrimat xaraamaleef na aleykum ci yéen ummahaatukum seen yaay yi leen jur xaraam nañ leen
wa banaatukum ak seen doom yi ngeen jur yaay nag buñ ko waxee ba mu jëm ba ca kaw ndax asl la cosaan la lépp lu taqu ci yaay rek muy maam ba ci maamaati maam yooyu yëpp dafay daldi xaraam wa banaatukum gis nga ni ko bàyyi firee mu jëm ba ci suuf ba ci suufa suuf doomi doom yooyu yëpp xaraam na ci yéen wa banaatukum ak seen doom yi ngeen jur xaraam nañ leen wa axawaatukum ak seen mbokk yu jigéen ñi xaraam nañ leen wa ammaatukum seeni bàjjen yi xaraam nañ leen ci yéen nit rakki baayam bu jigéen mënu koo denc xaraam na ci moom wa xaalaatukum seeni tànt sa yaay rakkam xaraam na ci yow wa banaatul axi ak doomi ak jigéeni doomi mbokk mu góor xaraam na ci yow ndax sa mag doomam bu jigéen mënoo ko takk wa banaatul uxti sa mag ju jigéen tim doomam mënoo ko takk wa ummaatukum ak seeni yaay allati yaay yi nga xam ne ardaanakum nàmpal nañ leen jigéen su nàmpalee góor ci ñaari at ardaanakum nàmp ñaari at la xawleeni kaamileeni wal waalidaatu yurdi'na xawleeni kaamileeni ñaari at yooyu nag jigéen ju la ci nàmpal rek muy juróomi nàmpal yu leer yoo xam ne xam nañ ko daf lay daldi xaraam ndax boobaa sa yaay lay nekk wa axawaatukum ak seeni mbokk min radaa yooyu danañ tukkee ci nàmpal am na koo xam ne li tax mënoo ko takk mooy ne dafa nekk sa mbokk ci nàmp ndax da ngeen a bokk benn ween wa ummaatu nisaayikum ak yaayi jabari seen képp koo xam ne nii wa ummaatu nisaayikum seen jabar yi seeni yaay mënul leen a denc ndax nit du wujjee ak yaayam ci benn kër wa rabaayibukum ak ñi nga xam ne yéen leen yar allaati ñi nga xam ne fi xujurikum ñi ngi seen keppaar nekk nit bu fekkee dafa sëy si ci kër gi ànd ak doomi jille comme ni ñu koy waxee ci jamono ji mënoo denc yaay ji denc doom ji mi ne nisaayikum tukkee ci seeni jigéen seeni jabar allaati jabar yi nga xam ne daqaltum sëy ngeen bii na ak ñoom waaye nag li tax doo mën a denc doomi jille bi mooy mu fekk sëy nga ak yaayam ñëw na ba ngeen xaraf ba séqi dara waaye su fekkee dañ laa may jigéen mu ànd ak doomi jille wala nga ñëw ci kër gi di ngoro jigéen di ngoro yaayam fekk am na doom bu jigéen te même buñ la ko mayee sax te fekk sëyagu leen nga xëy gis doom ji mu gën a rafet nga ne daal man yaay ji laa bëggoon waaye doom ji ma gënal te fekk sëyagu leen booba islaam nee na ñaaw na waaye islaam bañu ko waaye nag am na su fekkoon ne tey doom ji nga bëgg su takk gi amee rek yaay ji xaraam na la falaa junaaha den benn bàkkaar aleykum ci yéen su fekkee ne tëddagu leen ak yaay ji ngeen changé jël doom ji wa xalaayilu abnaayikum ak way dagani doom seen képp koo xam ne nii dagan na sa doom xaraam na la seen doom yi seen jabar yi mënu leen leen a denc alladina doom yi nga xam ne nag min aslaabikum tukkee nañ ci seen ak gaño li tax yàlla leeral fii gën naa leer sax ci zeynu bin haris ndax foofu falammaa qadaa zeydun minhaa wataran zawajnaaka li kay laa yakuna alayka xaraj loolu yàlla def na ko ngir bëgg a dëgëral atte bi ndax burra bañ ko mayee zeyd mu fase ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dooma woon ñi ne zeydu jaam la woon ñi ne du jaam dañ koo jàppoon rek waaye nag mu tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walis baayam ak yaayam yàlla tuddee ko zeydu bin muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne bàyyi na jabar yàlla ne ko nag denc ko ndax mu bañ a nekk ëllëg atte boo xam ne ni nit ñi dañ koy wéyal ndax képp koo xam ne dañ koo adopté doomoo ko duñ ko wéyal ci atte sharia kooku doom rek la waaye bu bàyyee jabar mën nga ko denc falaa junaaha aleykum déet benn bàkkaar wa xalaayilu abnaayikum ak way dagani doom seen alladina ñi nga xam ne min aslaabikum tukkee nañ ci seen a gaño wa an tajmau ak ngeen boole baynal uxtayni ci ñaari mbokk yu jigéen kenn mënu leen a boole ñuy sëy ci benn kër wala ñuy sëy ak benn góor waaye nag su fekkee da ngaa fase kii mën ngaa denc kële su fekkee kii dafa faatu tamit mën ngaa denc kële illaa ma qad salafa lu may la passé woon na ci jaahiliya inna allah yàlla kaana mastadan xafuran di jéggalaa koon rahiman jaaji yërëm
gis nga atte yi fépp fu ko yàlla waxee rek dana wax ne jégalaa koon la yërëmaa koon la juzul awal jeex na ñu dugg ci juzul saani mu ne wal muxsanaatu ak way sangiwuña ñi nga xam ne dañu am jëkkër kenn mun leen a takk jigéen du am ñaari jëkkër jigéen waxtu wuñ ko xutbaa ba maye ko mi ne nisaaye ci jigéen ñi kenn amatu droit sharia bañ na nga ñëw di ko ngoro wala nga di ko takk illaa ma malakat du may na moom na ko nag aymaanukum seeni ndeyjoor ci jéebéer yi wala ñu ne su fekkee ne xare dafa jihaar dafa am ci anam yu wér ñu jàppee fa ay jigéen ñoo xam ne ñu ngi doon sëy su boobaa beneen atte day taxaw ñooñu moom man ngeen leen a denc ndax ci jihaar bu leer ngeen leen jëlee waaye nag su fekkee ne jigéen dafa nekk ci sëy bokk na ci ñu xaraamal ba léegi xorrimat gi mooy ñëw ba fii waaw gi fii waaw aatif la ba léegi yàlla nee na bokk na ci ñu xaraamal see ñoom wala jéem leen a takk mooy jigéen boo xam ne am na jëkkër illaa ma malakat aymaanukum lu may la moom na ko seeni ndeyjoor te mooy jaami kitaaballahi téereb yàlla bu mu farataal aleykum ci yéen lii daal mooy sharia bi nga xam ne moom la yàlla farataal ci yéen wa ahalla dagal na lakum ñeen leen maa wara dalikum lu dul loolu lu dul yii ñu tuddoon xaraamal ko ci yéen yàlla nee na daganal naa ko ci yéen an tabtaxu ngeen sàkku ci jigéen ñi bi amwaalikum ci seen alal ci can ci xaqay gor wala ci sumun su fekkee ne xaqay mamluuka la kuñ moom muhsiniina ngeen di way sangewu yéen góor ñi ci takk jabar gi ngeen takk su ko defee su fekkee bànneex nga bëgg am nga ci lu lew su boobaa doo ko soxlaati ci caaxaan xayra musaafixiina te nekku leen di way njaalo ndax takk jabar bokk na li tax sharia rafetlu ko bëgg ñu góorgóorlu ci mooy ne day teggi caaxaan day teggi njaalo waaye nag su fekkee da nga am jabar ba pare nag continuer ca la nga nekkoon ba léegi daanaka li nga takk jëriñu la dara takk daal buñ koy wax mooy bañ a njaaloo moo tax fa mastamtaatum lépp lu ngeen bànneexu bii ci takkoo ci xeeti takk yi bii ci takk googu minu na ci jigéen ñi ci see ñoom fa aatuhunna jox leen ujurahunna seen ak can mooy ne képp koo xam ne sëy nga ak jigéen bànneexu ci moom ci façon takk na nga fexe ba nga xam ne la sharia wax ci can nga matal ko faridatan mu di ak farata boo xam ne yàlla moo ko farataal ci yéen wala junaaha déet benn bàkkaar aleykum ci yéen fi ma taradaytum ca la ngeen gërëmante lépp loo xam ne d'accord ngeen ko ci can gi rek ñaar fukk la may naa la ko wala wàññi naa la ko amul benn problème waaye na nekk loo xam ne luñ tudd la bii ci can gi min baadil faridati gannaaw farata ga te mooy gannaaw boo xam ne takk nañ jaaral nañ ko condition yi nga xam ne mën nañu war a takkee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne takk sëy mënta am mukk lu may ci ñaari seede ak wali amri ak ki nga xam ne mooy joxe ndigal gi ak ci can goo xam ne can gu teew la nañu respecté loolu inna allah yàlla kaana masalan aliman di aji xam mbindee fi xakiman di aji xereñ ci ay jëfam wa man lam yastati ko amul minkum ci yéen tawlan can an yankixa mu denceel almuxsanaati gor ya di way sangew almuminaati ña di way gëm kon fana takk mimma malakat la moom na ko aymaanukum ay ndeyjoo seen te mooy jaami yàlla nag mu ne képp koo xam ne yàlla mayu la nga am xaalis ba mën a can gor gu gëm kon na nga dem ci jaam bu gëm ndax yàlla wax na ci alquran ne léegoo léeg wala amatun muminatun xayru min mushrikatin wala ajabatkum kon nag képp kuy takk te amoo can ak gor gu gëm mën nga am can jaam bu gëm li jaam solo daal mooy na gëm rek fa mimma malakat la moom na ko aymaanukum ay ndeyjoo seen min fatayaatikum ci jigéen ci jaam seen almuminaat ya di way gëm kon képp koo xam ne mënoo takk ci gor yi na nga takk ci gis nga min fatayaatikum fii li muy firi mooy jaam almuminaati ya di way gëm mooy wala amatul muminatun rek mooy loolu wallahu yàlla aalamu xam na bi imaanikum ci seeneen gëm kenn ku ne yàlla xam na sa gëm xam na ne nay taxul nga takk jaam waaye nag ñàkk moo ko waral waaye nag su fekkee ne am nga nag can ak gor ba pare dem takk jaam ba léegi yàlla xam na ne sa imaan moo manqué
kon nag lu ci mën a nekk rek yàlla moom xam na sa imaan nañ kon nañ atte li feeñ li ci suuf ñu bàyyi ko yàlla baadukum ñenn ci yéen min baadin tukkee nañ ci ñenn xanaa yàlla mi ngi bëgg a dàq mbiram jaam ne nit ki jaam la wala gor la yéen ñëpp seen baay mooy aadama seen yaay mooy xawa baadukum min baadin fankixu denc leen fankixunna denc leen ñoom jaam yooyu bi izni ahlihinna ci ndigali ci ndigali kilifa seen na ngeen leen denc nag ci seen ndigalal kilifa waaye ñëw rek ne jaam la damay ñëw rek daal di koy takk nu ma neexee yàlla nee na déedéet fankixuhunna bi izni ahlihinna kon nag ñi nga xam ne ñi ngi wax ne sëy mën naa am te ay kilifa du ci bokk loolu nañ ko xoolaat bu baax a baax ndax yàlla nee na fankixuhunna bi izni ahlihinna même jaam yi sax bu ngeen leen di takk na ngeen leen takk ci seen ndigalal kilifa waatuhunna jox leen seen ak can ujurawunna seen ak can bil maarufi ci njëkk ngeen bañ koo yéexe bañ ko wàññil bul wax ne jaam la rek naa ko nax du ma ko jox wala naa ko nax yéexal ko bul ko def ndax can gi mooy daganal pay bi moxsanaati ñu di way sangewu ñoom jaam yooyu ci takk gi ndax jaam nag suñ la takkee ba pare am nga góor looy uteeti góor feneen su fekkee ne nag takk gi taxul nga sangewu nag xayra musaafihaatin nekkuñ di way njaalaw ci feeñal ñi takk la ba pare nag ngay continuer la nga daan def ndax xam ne ne jaam moom kenn moomu ko lu ko neex mu def jëf jooju nag buñ ko xasee takk na ko bàyyi wala mutaxidaati du càggeen muy jàpp axdaanin ay xarit yu góor ci suuf benn nga def ko ci kaw wala nga def ko ci suuf gis nga wala mutaxidaati axdaanin bàyyi ni nga ko firee du càggeen ñuy njaalaw ci suuf naan fi ne am naa jëkkër kenn du ko xam fa ida oxsinna ndem sëy nañ nag sangewu nañ léegi nag ñu daal di leen réserver di observer di xool su fekkee sëy nañ ba pare nag amuñ ci seen jëkkër yi fa in atay na dem dikkee nañ bi faahishatin ci ñaawteef te mooy njaalaw kon fa alayhinna war na leen nisfu ma genn wàll la nga xam ne alal muhsinaati war na way sangewu yi nga xam ne ay gor lañ min al adaabi ci mbugal kon jaam mbugal mi ñuy mbugal góor genn wàll gi lañ koy mbugal moom daalika nag takk googu yàlla wax ne nañ ko takk jaam yi góor yi nañ dem takk maa malakat aymaanum loolu li man ñeel na ñi nga xam ne xasiya ragal lañ alaan te njaalaw su fekkee ne amoo xaalis bu mën a takk gor te mënoo téye sa bopp yàlla ne na kon demal nga takk jaam waa su fekkee da ngaa ragal njaalaw mënoo dugg première classe duggal deuxième classe minkum ci yéen waaye wa an tasbiru ngeen muñal nag xayrun moo gën lakum ñeel leen ngeen muñ ba mën a takk seen nawle at tuyur ala ashkaalim taqa moo gën su fekkee ne gor nga mën a muñ ba mën a takk gor ni yow takk ànd ak sa nawle moo gën gis nga Malik moom foofu wax na fi waaye Shafii d'accordul ak moom ndax charte gii Malik teg Shafii moom tegu ko wallahu yàlla xafurun aji jéggalaa koon la rahimun aji yërëm la mu leen yuridu llahu dana namu yàlla li yubayina ngir mu leeral lakum ñeel leen sharia bi yàlla bëgg na leen a leeral sharia gii mu tëralal leen lu tax ma xaraamal lu tax ma daganal lu tax ma ne nii lay nekkee yàlla nee na loolu yëpp bëgg naa koo leeral wa yahdiyakum yàlla nee na bëgg naa leen a jubal sunnana alladina yoonu ña nga xam ne min qablikum nekkoon nañ di leen jiitu ñi leen fi njëkkoon mooy yonantu yi seen yoon tariqil anbiya fi taxlili wa taxrimi yoonu yonantu yi leen fi jiitu woon ci daganal ak xaraamal yoon yooyu laa leen bëgg a leeralal waya tuuba tam nangu aleykum ci yéen waya tuuba tam nangu tuuba aleykum ci yéen yàlla nee na tim danaa nangu tuub ci yéen ci mooy yàlla yi ngeen doon def te ak ñàkk topp te xamu leen ko wallahu yàlla alimun aji xam la seen mbir xakimun aji xereñ la ci ni muy jëflanteeg yéen wallahu yàlla yuridu dana mu an ya tuuba mu nangu tuuba aleykum ci yéen gis nga baamu na ko ay yoon ndax mu taxawal ci dara ndax mu gën a leer yuridu llahu an ya tuuba aleykum yàlla nee na bëgg naa nangu ak tuub aleykum ci yéen wa yuridu bëgg na alladina ñi nga xam ne yettabiuuna danañu topp achawaati bànneex yi ni ki yahud ak nasara ak majuus ak njaalawkat yi ñooñu de bëgg nañ an tamilu ngeen jëngat maylan ak jéng aziman bu aji mag yuridu bëgg na allahu yàlla an yuxafifa mu oyofal ankum ci yéen yàlla nee na bëgg naa oyofal atte yi ci yéen ahkaamu shari yi nga xam ne wàccee naa ko bëgg naa ko oyofal ndax wax na ci alquran ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha
wax na ne fattaqullah mastataatum wax na ne yuridullahu an yuxafifa ankum ndax wa xuliqa bindeef na al insaanu doomu aadama daifan muy ku lottu di ku feebal moo tax mu ne kon bëgg naa atte yi ma di ko oyofal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa xuyira lii amrayni illa xtaara aysaruhuma maa lam yakun isman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tànnloo wuñ ma ñaari mbir lu may tànn naa ba ci gën a yomb su fekkee nekkul bàkkaar kon loolu lañ leen indiloon tey fii Riyadou Tafsir ki leen doon defal tafsir bi mooy seen mbokk seen xarit Mouhamed Omar Niass fi ñu ko doon defee mooy fii ci markaz Nasir al Haq bil Haq li taabidul Quran al Karim wa dirasat al islamia ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan ci Nasru TV téléspectateurs yi ñu doon seetaan yépp ci Nasru TV ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla mu ñu dégg ak topp di wax ne lépp lu ci dajeeg thawaab yàlla ñu ko yàlla fulal lépp lu ci dajeeg njumte yàlla ñu ko yàlla jéggal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني